fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. suñu boroom yàlla mi nga xam ne moo bind góor bind jigéen yàlla mi nga xam ne moo yoonal sëy ngir jubluwaay boo xam ne aji kawe la ngir jubluwaay boo xam ne jubluwaay bu màgg la di sant suñu boroom ci ay xéewalam yi nga xam ne mënee su koo lim mënee su koo takk di seede na yàlla suñu boroom kenn la ku ñu war a wéetal ci suñu xol ak suñuy xel ak suñuy làmmiñ yàlla mi nga xam ne mooy boroom tur yi gën a rafet mooy boroom tur yi gën a màgg di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom waaye nañu xam ne it yàlla suñu boroom moo dogal moo yoonal ci diggante góor ak jigéen ñu sëy ngir ay njariñ ngir ay intérêt yoo xam ne yu rëy la ci bu fekkee ne nga xam ne jaam ñi xam nañ ko bokk na ci njariñ yooyu bu yàlla dogalee nit am soxna dana wattu bëtam ba du xool jigéen joo xam ne jaambur la dana sàmm boppam ba nga xam ne ndegam am xel mi ngi ci moom xol bu baax mi ngi ci moom dootu xool mukk jigéen joo xam ne daganul ci moom dana sàmm la sàmm sam pëy sàmm it pëyu soxna si ba duñ ko tàbbal foo xam ne fu yàlla gërëmut la moo tax alayhi salaatu wasalaam ne woon yéen waxambaane yi yéen ndaw ñi koo xam ne kii mën naa denc soxna na denc soxna ndax moo gën a mën a gëmmuloo bët moo gën a mën a sàmm it pëy kon soxna day ñag góor comme ni muy ñage jigéen ba dañu tàbbi loo xam ne lu yàlla xaraamal la soxna dafay dalal xol dafay dalal xelu boroom kër gi day tax itam mu mën a dal ba nga xam ne dana tala liggéey xalaat moroomam mu jigéen dootu nekk ci moom ba mu teekoo liggéey walla ba mu teekoo def li mu war a def suñu boroom dafa wax ne bokk na ci ay kéemtaanam mu bindal leen yéen ci seen bopp mu bindal leen ay soxna ngir ngeen mën a dal ci soxna yi seen xel dal seen xol dal yàlla suñu boroom def cofeel ak mbëggeel ak bëggante seen diggante yéen ñaar waaye mu def ci it nag yërmande joo xam ne mooy dox diggante ñaari way ànd yooyu bokk na ci sabab yi nga xam ne bokk na ci maslaha yi nga xam ne njariñ la te ab sëy man koo waral nga am ay doom ak i sët yu baax yoo xam ne danañu jariñ seeni wéyjur waaye danañu jariñ it société musulmane bi nga xam ne ci la ñuy dund moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na ngeen denc jigéen ñi nga xam ne dangeen leen a sopp waaye jigéen ñi nga xam ne dañuy jur ndax doom yooyu nga xam ne yéen a ngi koy am bu ëllëgee man dama leen di puugare woo yowmal qiyaama
kon am njaboot goo xam ne ni bu ëllëgee yonent bi daf koy puugare woo jar na denc soxna bokki jullit yi. waaye bokk na ci njariñ yi bu fekkee ne góor may nañ ko soxna taxawu gim koy taxawu ak di ko toppatoo war koo dundal war koo woddu war koo faj bu tawatee war koo wattu ci kër di ko sàmm loolu tuyaaba ju rëy rëy moo ci nekk bu fekkee ne jullit bi xam na ko. waaye dimbale la itam nag sa mbokkum jullit mi nga xam ne mooy soxna si ndax fexe nga ba fekk ko ñàkk nga ko wattu nga ko ba lenn loo xam ne liy bàyyi ko ci biti ñëw di ko lor du am. yëkkati nga it soxna si ci lépp loo xam ne nii luy tax ñu xeeb ko la ak luy tax ñu doyadal ko. yëkkati nga ko itam ci suufe waaye teg nga ko ci martaba bu kawe yow mi nga xam ne yaay boroom këram. loolu rekk jar na denc soxna ndax lu rëy rëy ci tuyaaba moom la làmboo. bokk jullit yi denc soxna yàlla suñu boroom daf koo jox njariñ lu rëy ci wàllu ku góor gi ak ku jigéen gi ci alquran ak ci sunna ak waxi boroom xam-xam yi ak waxi boroom nit ñu baax ñi te yàlla baaxal leen. kon war na ci jullit ñi ñu jox ko yitte bu baax fexe ba yombal ko fexe bay dimbale jaam ñi ngir soxna yomb leen. waaye loolu lépp nga xam ne la dafa war ci jullit ñi ñu taxawu jullit ñi ngir ñu am ay soxna te yombal ko teewul am na ñoo xam ne boo nee ñokket jëm ci soxna ngir di ko labat bëgg koo denc am na ñoo xam dañuy taxaw di wax kàddu yuy tax mu yàqu walla ñuy jëf ay jëf yoo xam ne ni day tax mu yàqu. bokk jullit yi képp koo xam ne kii yaa ngi jéem a yàq ab sëy walla ngay tee ab sëy am na nga xam ne yow suñu boroom ak ay malaayikam ñépp ñu ngi lay rëbb. yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa waxoon ne bu ab jullit ñëwee ci yéen ngeen xool ko gërëm diineem gërëm jikkoom bu leen ñaanee seen doom na ngeen ko ko may. bu fekkee ne defu leen ko man ngeen a andi fitna joo xam ne kenn du xam fa muy yem waaye mën ngeen a yàqit kaw suufu si yàlla sii ndax mën naa waral ñaar ñooñu nga xam ne bëggante nañu njaalo dox seen diggante su boobaa yow way jur wi am nga ci responsabilité bu rëy. waaye bokk na ci yi nga xam ne it mën naa gàllankoor ab sëy bokki jullit yi alal ju bare ji nga xam ne ñu ngi koy laaj di ci laaj ay can yu rëy di ci laaj alal ju bare bari joo xam ne mën naa waral boroom kër gi bu ko joxee it dana ci yokkat dana waral bu ëllëgee ni mu war a yore ndaw si du ko yore walla di ci laaj ay alal yu bari ngir lenn lu dul ay puugare boo xam ne lañ koy dépensé ci alal amaana góor gu ko xalaataat ko dana ragal a dugg ci ab sëy. kon kenn ku nekk ci yéen kenn ku nekk ci nun nañu fexe maanaam ba nu mu gën a woyofe ñu fexe maanaam ba di ko defe noonu ndax mu yomb góor ñi mën a am ay soxna góor ñi mën a egg ci denc ay soxna. waaye mbokki jullit yi am na jafe-jafe yoo xam ne buñ ko ci dugalee am na ñoo xam dañuy ragal a dugg ndax seen am matewu ko seen man matewu ko te buñ leen seetaanee duñu denc mukk. yooyu ay aada la yoo xam ne lislaam saxalu ko waaye daf koo dàq. yenn dépenses yi laa xoy li ñuy tuddee maanaam ay mariage di ci def ay millions yu bari walla di ci def ay junni yu bari yoo xam ne dana tax ku góor gi xonet dana tax ku góor gi jàq dana tax mu jaaxle walla dana tax mu ragal walla dana waral sax bu ëllëgee ni mu war a yore ndaw si ak yërmande ji mu ko war a jox du ko jox ndax alal ju bari jëm ci def. kon mbokk yi nañu fexe ba
soxna yi ñu may leen góor ñi waaye góor ñi itam nañu fexe ba yombalal góor ñi ay soxna ndax ñu mën a egg ci ñoom maanaam ay soxna mën a denc. loolu dana waral ñu am société bu baax, dana waral ñu am société bu yiw, dana waral ñu am société boo xam ne xale yi ciy juddoo danañu nekk xale yu baax. Omar ibnul Xattaab dafa waxoon ne bu fekkoon na nga xam ne alal ju bari tedd nga la ci ab sëy, bu fekkoon na nga xam ne alal ju bari tedd nga la ci alaaxira, kon ki nga xam ne moo leen gën yéen ñépp di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon moom dana ko def. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñim daan denc wala mu daan leen maye daawu ci def moos lu ëpp fukk ak ñaar ci uqiya, buñ ko doon xayma tey jii mi ngi toll ci 32 000 francs. mbokk yi sëy dafa nekk lu sell, dafa nekk lu sacré loo xam ne kenn ku nekk war na cee taxaw, ki ko war a am ki ñu war a takkit ñu tekk ko, ñu fexe maanaam ba yombal mbir yi, fexe ba wayafal ko, fexe it ba def ci yërmande, ndax buñ ko defee ci njëlbeen gi digg ba day am yërmande, mujj ga it day am yërmande. buñ ko jàmmalee ci njëlbeen gi digg ba day am jàmm, mujj ga day am jàmm. allahumma saxir dunya fi a'yunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allah ya rabbal alamin. yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.